Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. Alhamdulillah, alhamdulillah allati ahsana ihsana man laysa yazaalu muhsina mbokki jullit yi yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo saa su ne di bàyyi seen bi di Alhamdulillah TV ñu ngi nii tey ci Touba Tawfekh Santé kër Serigne Babacar Diop Darail Khayrat fas yéene ànd ak moom comme ni ñu ko daan amale saa su ne ci ay leeral yoo xamante ni mu ngi koy amal xel wi sëñ Babacar duñ def lu jox la nga nuyoo ak nit ñi seetaan. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta manaan ya badiya samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum anni ashhadu annaka antal wahid ahadu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad allahumma salli ala muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli di leen dalal yéen waa Alhamdulillah TV di leen wax ahlan wa sahlan. ñoo ko déggandoo ci nuyoo bu am solo boobu ahlan wa sahlan kon sëñ Babacar li mu def loolu xanaa kon ci dem tàbbi ci laaj yi sëñ Babacar ñëpp xam na ni jamono lëj gum lëj mbirum cat ñu ngi koy dégg ñu naan day gaar nit day tax nit du avancé sëñ Babacar bu doon laaj différence bi nga xamante ni moo ne ci cat ñii jàppe cat liggéey ñi jàppe cat jinne lu ne daal ñu xam ni cat lu ne ma nga ca sëñ Babacar bu doon laaj lan mooy cat ci tënk rek. waaw laaj bi ci wàllu cat ak liggéey lan mooy différence bi mu nekk ñaar yu jege yoo xam ne nit ki mën naa bañ a ràññatle lu mu doon bu ko defee ñun ñi nga xam ne dañuy faj di ñaan bu dee ki feebar te xamul ndax cat la am rab ndax cat la am liggéey dangay laaj ñu gëstu ko ci mbiru baatin ba xam ko ndax dañoo jege ndax fi mu ne lii nga xam ne mooy cat dana manifesto ci feebar. feebar lay def nit kon. mën naa def feebar comme nit ki tey nit ñi am ci moom yaakaar di ko tudd ba yàlla def cat dugg ko bu ko cat duggee mën naa nekk xale bu ndaw dara maanaam fekk nekk fleur de l'âge cat dugg ko mu am feebar boo xam ne nii maladie incurable lay doon bu demee hôpital dañ naan lii kenn mënu koo faj fekk cat moo koy def wala mu feebar sax dem di faju ñu juum jox ko garab boo xam ne du doon garabam mu doxee fa làggi wala doxee fa patt wala doxee fa jële fa màndarga boo xam ne dana tax taar bi nekkoon ci moom deñ wala bayre bi nekkoon ci moom ñu doon ko tudd dem ba kenn dootu ko tudd ndax dootul jóg ci feebar wala mu am gàllankoor ba nga xam ne am accident xam nga wala am lu mel ni paralysie te fekk ne cat moo ko def. kon cat day gaar nit. cat day gaar nit ndax cat dafay mel ni feebar ndax ci feebar la manifesto fekk du feebar cat la ndax yenn saa saam sax doon na wax ne gileem sax daan ko tudd catu ko ba bu xëyee nekk gileem balaa ngoon mu dugg ci cin nga xam ne kon cat lu yéeme la. kon ñoo ko déggandoo cat a ngi noonu nii ko sëriñ bi jàng léegi ni mu ko waxee ku gis yooyu seen bopp xamal ni kon cat la jàpp te olof Njaay nee nan day wax ni cat sax bu rëyut seen man kon ñoo ko déggandoo li cat suñu Babacar daa mel ne am ngeen ci ay solution ay anti cat wala ku jet jàpp ba tëral ko ci ngeen defal ko ay ñaan. waaw ñun moom li ñu ci jëkk a def mooy xool mbiram ba noppi xam ndax kii li ko jàpp cat la wala li ko jàpp seytaane la wala li ko jàpp liggéey la bu ko defee bu ñu xamee ne cat moo ko jàpp li nga xam ne mooy iwilu xisnul jalil. xisnul jalil la tudd. iwil xisnul jalil. ak produit la. waaw moom lu baax la ci wàllu cat bu fekkee ne nit ki am na ko di ko jëfandikoo incha allah bu fekkee ne catoo guñ ko da koy aar su fekkee dañ ko cat dafa nekk ci moom di dem wërsëgam wala di ko jox ay gàllankoor ci wàllu yaramam wala sax dem ba àgg ci tëral ko feebar. waaw wala sax mu jàpp suñu mbokki jigéen ñi ndax dégg naa cat day jàpp ba du mën a am jëkkër. voilà fi ne ñu bëree ngi wër di ñaanlu leen may jëkkër naan raba leen jàpp wala dañ leen dëj
teewul cat a leen jàpp. fekk cat mi leen jàpp parce que nga nekk jànk an nekk ak say morom gën ci am bayre foo toll di am ay far wala foo toll boo leen ànd ak say morom yow la ñuy njëkk intercepté loolu cat da lay jàpp ba mën ngaa yéex a sëy wala balaa ngaa sëy kenn dootu la soxlaati mujj paa ngay am wala koo xam ne la nga bëggoon doo ko am fekk da ngaa teel a am bayre teel a nekk xale nit ñi am ci yow cofeel dina koy def nga defee lii nii huile bii nii lu ci am solo la lépp loo xam ne cat da nekk si yaramu nit ki da koy dindi bismillahi taala. kon ñoo ko déggandoo yéen ñi cat sonal sëñ Babacar indi na ci huile boo xamante ni da ko mooñaale ak ay ñaan huile boobu huile bu baax ci cat kon sëñ bi. cat ni muy duggee ci yàq kon. wala ni muy duggee ci nit. moo feebar noonu lay duggee ci nit. ñu ngi bëgg a jëm sedd. gis na ni sedd bu ñëwee rek mbooleem luy articulation wala luy yàq ci nit. day yëngu. yaram yi day yëngu. ana kon yan produit ak yan baaxantal ngay indil mbokk yi la seetaan ci sedd bii nga xamante ne ci leen jëm. waaw xam nga sedd moom ñu am ay feebaru yax lu mel ni rhumatisme arthrite wala napp yooyu dina leen di faral di dal gis jamono yi ñu génn am footballeur boo xam ne loolu gàllankoor na ko problème mu yax ci la suñu borom yóbboo bakkanam nga gis ne feebaru yax moom nit ñi sonal na leen day gis ñoo xam ne sax dañuy àgg ci dem ba nga xam ne takk seen tubéy sax duñ ko mën wala bu dee jigéen a takk seen sër sax duñ ko mën dañuy xëy seen articulation yu bañ. waaw articulation yu bañ wala ñu xëy maanaam tey seen mbagg metti suba ñu xëy seen hanche di metti gannaaw suba ñu xëy seen genou di metti gannaaw suba ñu xëy duñ mën dëgg sax seen tànk. te loolu feebar la. waaw ci biir yax. waaw xeeti feebar yi làmboo biir yax. waaw ñooy def noonu nit. nga xam ne sedd bi lay gën a bëri lu muy am na nag ñoo xam ne même bu dul sedd daf leen di dal bu ko defee li nga xam ne mooy pommade Chifa. waaw nga xam ne dañ ko liggéey ci habat sawda ak yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi am jafe-jafe yax mën na ko dindi bu fekkee itam boole nga ko ak super mélange bi ak lem. waaw ak lem. moom bii gars yi sax dañ koo xam. waaw xam nañ ko. xam nañ ko super mélange bi boo ko boole ak kii pommade bi ak lem di ko naan di dil pommade bi di ko diwoo boo amee problème yax daf koy dindi incha allah daf koy dindi. am na huile bu ñu doon laaj seen bi mbokk yi ñu ngi ñu ko doon laaj saa su ne. waaw huile bi. waaw huile bi moom façon huile massage la bu ñu defar mu am solo trop. ci wàllu yax. baax na ci yax. baax na ci sedd. baax na ci yaram boo xam ne day metti baax na ci fatigue sexuelle même ñi nga xam ne dañoo dem ba am fatigue sexuelle nga xam ne day dem ba seen yaram sonn ba nga xam ne même sëy sax duñ ko mën buñ dee am huile de massage bi daf koy kii day dindi fatigue sexuelle te mën na def aspect yu bëri mën na tam lubrifiant ci jigéen ñi am jigéen ñoo xam ne duñu gaaw a yëg seen bopp wala duñu gaaw a tooy nga defee lubrifiant la aussi. kon ñoo ko déggandoo ak sëñ Babacar Diop ñu xam ni kon cat ak tawatu yax bokkut cat dana dugg ci yax waaye tamit tawatama dana doon tawatu boo xamante ni da ngay ñëw ci fajkat yu mel ni sëñ Babacar ñu defal la ci saafara. kon liñ mën a jëlee sëñ Babacar mooy loolee yëpp pour nga xam ko faaw nga ñëw ci sëñ Babacar mu xoolal la mbir mi. bu dee cat incha allah mu defal la ci saafara waaye tamit bu dee ci wàllu faj tamit feebar bu laal wàllu yàq mu jox la produit yu am solo yi nga xamante ni moom la fi am kon ci tënk rek kàddu tàggatoo sëñ Babacar. waaw ci tënk moom li ñuy wax mooy olof li ñu wax ne cat bu reyul semmal cat mu ngi fi di gàllankoor nit ñi te yonent bi day wax ne lépp sama xeet cat moo leen di yóbbu. waaw maanaam fi mu ne nii bu téeméer nit faatoo 70% yëpp cat a leen yóbbu moo tax nit ki fu mu toll daa war di fexe di dindi di ut lu ko dindil cat di muslu cat
jamono bu ne lu mu wax ne macha allah ndax macha allah boo waxee pare ne macha allah dana tax ka ngay waxal doo ko lor sa cat yow mi tam kenn doo lor sa ci cat loo wax rek daal di wax macha allah cat a ngi noonu cat lu doy waar la waaw bu ko defee di ñaan yàlla musal ñu ci musal ci mbooleem jullit ñëpp. cat a ngi noonu la ko sëriñ bu mag ba borom Tuubaa doon ñaanee sax ca xasidaam ya bu kon mooy sam na min sara si xasidi ma sari famine kon ayu làmmañ waaw ma sari famine kon cat mëntu weesu loolu kon ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ci suñu réew ak yeneen réew yi kon lii la ñu indi loon ànd la ko sëñ Babacar Diop ku ko bëgg a jot nag da ngay ñëw fii ci Parcelles rond-point Casbah dégg nga tableau Touba Tawfekh Santé bu ko defee dis ko sa aajo mu fajal la ko ñaan yàlla mi nga xamante ne mooy faj aajo yëpp jërë ngeen jëf. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.